asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su nekk voilà tey nag dañoo déplacé wu ndeysaan ñëw fii ci kër Ndiaye Lo ci poste courant bi daal di seet Serigne Babacar Diop Serigne Babacar Diop nag la ñu seet si mu ngi nii toog dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoog suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan partout dans le monde Serigne Babacar ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay. soxna Fatou ak yéen équipe bu Séné TV yëpp. caméraman yi ak preneur de son yi ak technicien yëpp ñu ngi leen di ziar. ñu ngi lay fay. di leen dalal ci kër gi di leen wax ahlan wa sahlan. merci beaucoup. ginnaaw nag ba nga ñu dalalee macha allah fii ñu la fekk si nii ci kër Ndiaye Lo ci poste courant bi Serigne Babacar Diop te nag ñu fas yéene waxtaanee lu rëy li nga xamante ni mën nañu dafa lëmbe àddina kër goo dugg ndeysaan bu fa amul benn it mën nañ ne am na fa ñaar di ñaan yàlla aussi yàlla na yàlla saafara loolu Serigne Babacar te nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni moom moo di wàllum ñàkk am doom bi ndaxte ñàkk am doom bi gis nañu ni mu sonalee jamono gi nii ñu nekk ni mu sonalee askan wi ñii dañuy naan ko góor ki moom moo mënut am doom ñii di ki naan ko jigéen ki moom moo mënut am doom di nga dem ba gis ñuy naan sax ay dañu maa liggéey te fekk na yoo loolu lépp dafa nekk jàngoro goo xam day làqatu ci doomu aadama moo xam ci ku góor ki lay làqatu wala moo xam ci ku jigéen ki lay làqatu loolu nag pour ñu waxtaanee ko tey dañu lay bàyyi rek nga daal di ñuy jàppale ci loolu parce que actuellement ni ñu nekk ni sonal na àddina nit ñi aussi kër goo dugg comme ni ma ko waxee rek bu amul benn nit am la ñaar ñu bàyyi la nga daal di faram-pàccee affaire yi mu daal di leer suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. waaw sëy moom buñ ci dee waxtaan rawatina ñàkk am doom. couple ñaari nit la góor ak jigéen. ku góor ki mooy jur ku jigéen ki day wasin. ku góor ki mooy ëmbal ku jigéen ki day ëmb. moo tax sax olof bu jigéen amee doom dañ naan wasin na bu dee ku góor ki ñu ne am na doom. ndax ku góor ki moo joxe turam joxe santam. kon ku góor ki moom moo jur. wasin nag bu ñu ko waxee mooy ki ëmb mooy ki ñu ëmbal ba mu am doom. bu amee doom ñu ne wasin na ki ëmbal mooy ku góor ki am doom mooy ku góor ki moo tax moo joxe turam joxe santam léegi nag ñu gis ne jigéen ñi suñu sëy amuñu doom ñoom lañ koy jiiñ bu ko defee ñoom ñooy jóg di faju ji di sonn di yéeg di wàcc bu demee ci sëriñ suñu kii tey bu demee kii ne dañ leen a liggéey moo tax sa wujjale liggéey wala sa njëkkee wala sa noon bu ko defee bu ñu demee ci beneen sëriñ mu ne leen rab moo la jàpp ndax heure bu ëmbee mu tuur wala da ngay bëri le retard wala da ngay gént di sëy nga dem ci keneen mu ne la ku nekk daal ak version bi nga xamante ne moom lay joxe bu ko defee góor ki moom day jàpp ne rek ku jigéen ki moo war a faju rawatina nag su fekkee ne ku jigéen ki dafay ëmb muy dañ naan rab la te fekk ne lu ci gën a bëri ay feebar lay doon. dañuy faral di naan rab mooy def loolu. waa rab dina am fu muy participer ci yàq doom mais booba fu muy participer mooy ku jigéen ki su fekkee dafa ëmb. su géntee sëy rek bu xëyee gisaat deret loolu rab moo koy def. wala muy gént di tiit guddi. wala di gént di sëy lu bëree bëri. loolu àndandoo gi moo koy def. loolu rab moo koy def. mais bu dul yooyu rab sax daan mën na ci participer te teewul tam feebar participer ci ñaar yëpp mën na ànd mais bu dul loolu dafa am yu bëree bëri yoo xam ne heure bu dalee góor soxnaam du gaaw a jàpp ëmb. muy lan. bi jiitu mooy loolu ñuy wax varicocèle. feebar la boo xam day nekk ci xuuru góor ci doomu ñaari waaye kii seex yi yàlla yi lay nekk. mën naa nekk sidit goo xam ne day feeñ ba nga xamante ne moom mi mu dal su ko lambee da koy daj wala bu xoolee nii gis ne am na lu nekk foofu moom varicocèle góor yu bëree am nañ ko te xamuñu ne feebar la bu nee ba nekk mag nag buñ seeylu yàgg amuñu doom dañuy door a xam ne lii feebar la ñu jóg ne dañ koy faj benn mën naa metti ba nit ki dootu ko mën a supporter mu dem hôpital buñ ko defalee analyse échographie gis ko xam ne kii varicocèle la am wala muy tàng ba nga xam ne moom dootul supporter tàngaay bi ndax tàngaay bu metti surtout guddi gi lay gën a tàng guddi gi lay gën a tàng bu ko defee mu door dem hôpital ñu xam ne xool ko def analyse échographie daa ne ko kat lii la dal nii
lii varicocèle la. wala muy xasan bu jéggi dayoo xasan bam da koy xasan ba dootul mën am sago. bu ko defee ñett yi dañ ci xamee varicocèle. mën naa dal sax nit ki te ñett si ñi wax yëpp du ci am. day nekk ak moom lu yàgg ba nga xam ne takk na jabar séeg moom at ñaari at ñetti at ñeenti at juróomi at. mu koy doog a remarqué. te bu koy remarqué sax day fekk jabar dem ci gynéco. ñu xool ne kii kat amul problème wala problème yi amoon faj nañ ko ba mu wér léegi kon na si jëkkër ñëw. bu jëkkëram ñëwee ñu xool ko na ko yow mii ndakate yaa am problème bi tax mënu leen am doom. ndax varicocèle dina yàq ndoxu góor. dana waral mu am azoospermie dana waral mu am oligospermie wala asténospermie yooyu yëpp daf koy causé moom loolu ñuy wax varicocèle. dana dem sax ba nit ki nguuram wàññeeku ci te fekk yooyu yëpp varicocèle moo koy def. bu ko defee hôpital ñoom li ñu mën a proposer su varicocèle mooy opération te opération bi warul. ñu ci bëri def nañ ko ba mu yàqal leen mootuñu am doom ilaa yawmi diin wala mu defal leen problème ndigg wala problème tànk. te moom varicocèle ñun dañ koy traité ba mu wér day wér comme feebar yëpp. feebar la boo xam ne traitement bi mën na gudd mais nit ko toppee dina wér ba fàtte sax ne daloon na ko incha allah. xanaa loolu nga wax noonu bu la dalee yow ku góor ki comme ni ma ko mën a waxee rek ndaxte boo ko fajut comme avant nga koo xam ndax dafa am feebar yoo xam ne dafay nekk ci doomu aadama des fois gis yoo xam ne day def comme marque maanaam day màgg di néewi ndax bokkut ak yooyu nga xamante ne dafay màgg di néew ci ku góor ki. waaw dina màgg dana néewi ndax suy dooru tàmbali latéral lay doon maanaam gauche lay njëkk a jàpp fi flux sanguin ëppee fi deret ji gën a dawee. foofu lay njëkk a jàpp muy wetu gauche. moom la ñuy wax latéral. bu jàppee foofu neewi ko sadd ko sidd di génn. su yàggee foofu yàgg foofu day dem ba day wër ñu naan ko bilatéral. nga xam ne dafa am grade 1 grade 2 grade 3. su dalee góor bu dee célibataire la. heure su amee érection. tant que deful rapport day metti su defee rapport ba daanu rek mu door a sedd. loolu képp ku muy dal xamal ne varicocèle la. heure bu góor nekkee célibataire di def fu mu amee érection maanaam fu awram jógee rek muy metti maanaam xuur yi di metti xamal loolu varicocèle moo koy def bu ko defee fu mu éjaculer rek mu sedd. loolu mooy waral kon ku góor ki du mun a am doom. waaw loolu heure bu ko góor amee da koy indil jafe-jafe am doom. am na nag ñoo xam ne bu leen dalee itam suñu doxee lu sori wala taxaw lu yàgg wala suñu dajee coono rek mu yëngatu bu ko defee fan yooyu mu daaneel leen bu ñu naanee ay anti-inflammatoire mu sedd bu ko defee ñu jàpp ne rek wér na bu ko defee bu ñu defaatee wala ñu jàpp ne rek lu naturel la coono bi moo ko def fekk varicocèle moo koy def. bu jàppee góor day yàq ndoxam walax njaani day ni gaaw a dee bu ko defee du ñu mën a am 72 heures pour fécondé wu. bu jàppee góor day waral malformation ci walax njaani yi seen bopp yi day dagg yi seen génn day dagg. su jàppee góor day woyofal ndoxam parfois day dem ba tàngal ndox mi ba nga xam ne fu mu laal ci partie wu ko jigéen ki day mel ni lu acide fu mu laal ci parteem rek day mel lu koy fut wala mel lu ko def heure. fekk loolu dinañ ci xamee sperme boo xam ne normalul. sperme bu normalul yooyu yëpp ay signam la. dana woyof dana am xet dana tàng yooyu yëpp ay signe la yoo xam ne nii day wane ne sperme bi normalul. ba tey suñu jàllee ci varicocèle. dañuy dugg ci loolu ñuy wax hémorroïde moom itam ci yi nga xam ne su dalee góor ba yàgg ci moom dana waral ndoxam yàqu du mën a am doom. hémorroïde su dalee jigéen itam dana waral du gaaw a jàpp ëmb wala su gis règle muy metti wala su demee toilette mu génn bu dee góor la itam dana néewal dooleem
ci sëy ba awram bu jógee du dëgër, dana delloo awram ba mu tuuti, dana waral muy seere lu bari, dana waral muy am yaram buy tàng, articulation yu metti, dana waral ci moom itam bët yu lëndëm, dana waral ci moom itam mauvaise haleine bu yàggee. moom hémorroïde dina def nit ki, dina ko xañ am doom, dina ko xañ impuissance, dina tëj biiram ba nga xam ne dootul am appétit ci wàllu lekk, dootul am appétit tam appétit sexuel ci wàllu sëy, dana waral tam awraam di dellu ba tuuti. hémorroïde lan moo koy andi. hémorroïde moom dilatation la boo xam ne day nekk si anus nit ki, waaye li koy jur moom ndoxu siti moo koy jur. su ko nit ki door a am du ko xam, fi muy toogee noonu day mel ni walax njaan bu fay dox wala ay sax. noonu lay sentir lu koy ñiiramtal. loolu heure bu ko commencé am rek. nga xam ne hémorroïde mu ngi koy yootu. mu am muy seere lu bari, parfois bu demee toilette muy nàcc. bu ko defee day mel ni dañoo rendi foofu ginaar ndax deret ju bari. am na dañuy gis deret ba tiit, te fekk na loolu hémorroïde moo koy def. waaw. wala ñu nekk ci douche bi lu mat 30 minutes ngelaw kese la ñuy génne dara du génn, loolu hémorroïde moo koy def. ba tey hémorroïde tam dafa nduroog colopathie mais bokkul. colopathie. nit ki bu demee ay bëtam moom mooy dilaté wu ba bëri. léegi wër bi kii bi wër man li war a dem àll. wër bi muy wër day yàgg, mën a toog ay fan lu mat 5 jours du dem toilette. nga seere. ndax seere dem ba yaramam day tàng jër, dem ba gémmiñam am xet, fekk ne colopathie moo koy def. moom hémorroïde dañoo nuroo. ku am hémorroïde bu yàgg sax bu yàggee day am colopathie en même temps waaw. ndax hémorroïde mën nañu ko faj ba mu wér. waaw hémorroïde dañ koy faj ba mu wér ki mu dal. am na ay pommade yoo xam ne. moom lay jëfandikoo di ko def ci anus bi. en même temps aussi am na garab yu muy naan. bu ko defee moom moo koy seeyal ci biir faj ko ba mu wér. loolu ñuy wax infection aussi. dina dal jigéen dina dal góor. ndax bu dee ci couple la bu ko jëkkër amee rek. jabar da koy am. ngeen di wàllante. waaw dañuy wàllante. infection dina dal góor. fu mu toll di safa saw. su demee ci toilette bi saw ba yaakaar ne rek jeex na, bu ñëwee toogaat tuuti mel ni sawul woon. day dem ba yaakaar ne dafa am jabet fekk du jabet, infection la. saw bu bari. yaram buy tàng, genoux yi di metti, poignets yi, articulation yëpp di metti. mu jàpp ndiggam. te infection li ci gën a garaaw mooy. nit mën a dem hôpital. duñ ko trouver. infection. waaw. nit mën a dem hôpital duñ ko trouver. dem ba sawam changé. ñu def analyse saw bi. door ko trouver. te bu yàggee ci góor wala ci jigéen day dem ba day jàpp ay rein wam. te moom infection bu góor amee wala jigéen jabaram mënut a ëmb ba mu toog. day am ay retard fu mu toll wala du jàpp ëmb. fu mu toll day am ay retard. loolu yëpp infection dina koy def. su dalee góor wala mu dal jigéen dana waral buy sëy di gaaw a daanu, dana waral awram dellu, dana waral ndoxam oyof. dana waral tam ndoxam am xet. bu dee jigéen la moom la dal dana dem ba dootu am plaisir ci wàllu sëy. dootul yëg boppam. déedéet. ba pare bu sëyee day saf sàpp. day mel ni da nga ci def kaani wala nga sotti ci limon wala nga sotti ci eau de javel. heure bu ku góor ki éjaculé rek mu xaw a dee. fekk loolu infection moo koy def. heure bu dalee góor wala mu dal jigéen rek noonu lay def. loolu lépp mu nekk ci li nga xamante ni maanaam luy tere ji couple yi di bañ a am doom, ay infection daf koy andi, hémorroïde bi aussi daf koy andi comme ni ñu ko waxee. des fois aussi gis nga nu mu yëngalee dëkk bi da ngay dem si nekk si kër sax ñu naan diw mënul am doom, dañu ko liggéey mënul am doom, wala diw xam nga lu nekk moo ngi fi. te am na ñoo xamante aussi yàlla moo bind ni ñoom duñu am doom. et pourtant dara du leen dal, mais yàlla moo koy bind. mais aussi boo xoolee comme ni nga ko waxee rek ndoxum siti gi nekk na loo xamante ni nii ak doomu aadama bu nekk
doomu aadama bu nekk rek am na ndoxum siti boo xam ne mu ngi génn ci yaramam sans dépend nag ni ku nekk ak ndoxum sitem ni muy mel parce que nee nañu am na ñoo xamante ni seen ndoxum siti day génn maanaam day def ay picc seen yaram des fois nga lekk dara aussi mu allergie la affaire bi day génn ci yow ñooñu moo xam nga neex nañoo faj ñi nga xamante ni seen ndoxum siti mu ngi génn xam nañ ni carrément lii ndoxum siti moo nekk si ñoom mais am na ñoo xamante ni seen ndoxum siti maanaam du génn ndax loolu ñuy wax tamit am na ñooñu est-ce que dinañu neex a faj. waaw xam nga siti dafa bëri ay façon bu ñu nee siti nag day mel ni feebar yëpp lañ tudd ndax am na siti boo xam ne dermatose la maanaam korobët ci yaramu nit ki lay feeñ ok siti boobu mooy bi gën a léger am na siti boo xam ne ci deretu nit ki lay nekk ci deretam lay nekk boobu mooy bi waral nit ki yaram di tàng muy am faiblesse sexuelle boobu moom mooy waral ay bëtam di lëndëm boppam di metti siti dana jàpp nit ki ba dootu mën a jàpp dara day fàtte fa mu toll day fàtte day am ba mémoire am dootul mën a jàpp ndax tàngoor yaram bi tàng guddi gi yaramam bi tàng du mën a nelaw mu jàpp ay suufu tànkam muy tàng jàpp articulation bi yëpp loolu siti moo koy def ndoxum siti waaw lim naa ñaari façon siti bi nga xam ne si deru nit ki la nekk ak bi nekk ci deretu nit ki am na tam boo xam ne si ndoxu yaramu nit ki lay nekk boobu itam mooy jàpp yaxu nit ki da am siti ba am cancer des os ndoxum siti waaw ba nga xam ne ay yaxam day am cancer ndax day dem ba ay fu mu toll day am problème yax yu metti yax yi di metti yooyu ñuy wax arthrose ak arthrite ak yooyu yëpp siti dana ko def ndoxum siti ndoxum siti mooy def loolu lépp mooy def loolu voilà ba tey aussi ñu ngi ci ndoxum siti rek ndax buñu nee ndoxum siti rek mën na bàyyiwul dara ñu wax ci li nga xamante ni nii moom moo di sinusite bi parce que loolu aussi siti gi la bokk waaw xam nga siti mooy jur feebar yooyu su ne dina ñi am sinusite léegi ñoo xam dañ naan bu ñu demee hôpital ñu naan allergie la bu ñu xëyee suba teel dañuy sëqat ba bët set ba naaj bi tàng su leen saxaar rombee ñu sëqat yëre yu tilim bu ñu demee ci lu guus wala su layee wala saxaar oto wala bu ñu boylee wala parfum lépp loo xam ne dafa am xet rek dafa leen di sonal te fekk ne sinusite bi li koy def allergie boobu siti la képp kuy faju kii sinusite te faju siti doo wér ndax tubaab du faj sinusite ay kii lañ lay jox ay pompe ay comprimé yoo xam ne day dindi allergie bi mais dindiwul siti bi ñun liñ ci jox nit ki benn boîte bi rek su ko jëlee balaa boîte bee jeex mu deñ sinusite bi day deñ parce que aussi dañuy naan yaaf la fii lay nekk ci bakkanu nit ki da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy faral di def comme ni ñu ko doon defee bu njëkk rek yaaf ndax da ngay nee nañ dañuy jël puso dañu koy bët léegi nag di nga sëgg deret bi di sotteeku waaw xam nga est-ce que loolu tamit wóor na gis nañ ñu koy def duñ leen ko bañal mais am na ñoo xam ne jugu leen suñ ko defoon tey rek mën nañ jaare foofu faatu am na nag ñu koy def nga xam ne noonu lañ koy fajee te du tee sax bu demee day ñëwaat mais bu dee comme garab bi ñu ci jox nit ki waaw moom day dindi sinusite bi ci boppam lay dindi définitivement mu deñ nga xam ne dootu ko amati su jëlee boîte bi ba mu jeex su gisee ne carrément tane na naka tollanti mu bañ ko bàyyi su ko tollantee rek su dañee dootul ñëwati mais képp ku am sinusite bu ko jëlee mu wér day wér day wér gis nga sinusite ba léegi rek ni muy def ci nit comme ni nga ko waxee tout à l'heure nee nga dañ lay tere parfum dinañ la tere li nga xamante ni moom moo di cuuraay ak yenn xeet yoo xamante ni yu bëri dañ la koy tere ak saxaar seeg loolu lépp dañ la koy tere sinusite ba tey ñu ne bu la jàppee di nga jàpp sa yi xaw ma ni ñu koy waxee ni ko mag ñi di waxee côté yi fii jàpp sa nopp yi aussi di xasan foo toll naa xuux kenn du mun a nelaw fajar gi guddi gi tamit ñi ngi tëddal kenn du mun a kenn du dégg fu ñu la fekk yaa ngi coton-tige di ko utiliser des fois da nga di ñaan la borom bopp la ndax loolu sinusite bi moo koy def wala borom bopp la waaw xam naa yow présentatrice bi may laaj xam naa danga ko amee ndax ni nga ko xamee ni jégg na day wa maam noonu lay def moom siti moom sinusite day jàpp nopp nit ki ak putam ak am na sax ñoo xam day dem ba dinañ def amit daal mais ni comme genre angine
waaw fekk ne kii sinusite bu yàgg moo koy def. bu chronique. bu chronique. nit ki heure bu jëlee garab bi may wax nii. heure su ko jëlee rek. waaw. day dañ définitivement ndax sinusite ku muy dal lu bëri soj bu dëkk lay doon foo toll di soj. mën ngaa soj léegi balaa mat 5 minutes nga wéraat wala léegi rek maanaam lu mel ni poussière xaw laa romb ne rek nga daal di soj. parfum. waaw wala parfum wala yére bu xeeñ denc. wala ñuy bale mbaaru xar sax wala bale néeg poussière bi xaw laa xeeñ rek nga commencé mu déclenché ko wala nga laal sa bakkan sax mu kii mu sonal la. sinusite nag Sénégal yi boo xoolee dama naan. 70% Sénégalais am nañ ko. ñëpp a ko am. mu ngi noonu moo tax mu xaw a nekk lu bëri. ñu bëree bëri dañ ko amee. day dañ définitivement. ok day dañ définitivement. macha allah ba tey rek gis nga ñu ànd ñu seet si ki nga xamante ne ni moom moo di Serigne Babacar Diop gis nga nag li ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di ndoxum siti leeral na fi lépp daal dinay faram-fàcce lépp li nga xamante ne mooy ndoxum siti dina la tere am doom dina tax ndeysaan des fois nit dina jàmbal ñekk dem ko ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di ndoxum siti ni muy def hémorroïde aussi gis nga ni muy def doomu aadama yi parce que bu njëkk dañu doon naan hémorroïde toogaay bu yàgg daf koy joxe hémorroïde aussi mën nañ ñu sinusite bi mel rek noonu la mel léegi ci dëkk bi waaw dafa bëri léegi koo wax mu ne dama am hémorroïde Serigne Babacar nag gis nga mu ngi nii yor na ay produits yoo xamante ni macha allah day jàppale doomu aadama yi loolu moo ko tax a jóg gis nga sinusite bi aussi comme ni mu ko waxee des fois di nga dem hôpital ñu jox la ay pompe jox la ay comprimé loolu lépp calmant lay doon parce que bu comprimé ba jeexee wala bu pompe ba jeexee da ngay reprendre à zéro lu romb ci xet bu neex muy parfum comme ni ma ko waxee bari mbaaru xel loolu yëpp doo ci bëgg dara parce que sinusite gi moom moo mel noonu ñu ba tey ñu ànd ak moom waa Senewood TV ñu naan bu leen fàtte di abonné aussi di partager ñu waxtaanee ci li nga xamante moo di ñàkk am doom bi Serigne Babacar ba tey rek ñu delluwaat ci li nga xam moo di ñàkk am doom bi. waaw ñàkk am doom moom képp koo xam ne nii sëy na rek ñetti weer. yoo xam ne moo ngi soxnaam ñuy sëy suba ak ngoon. soxna si jàppul ëmb. na xam ne war naa jóg faj. bu ko romb na xam ne war naa jóg faj ñetti weer. mais nag la plupart ku jigéen ki rek la ñuy naan mu dem faju ji. waaw ku jigéen ki rek la ñuy wax naan mu dem faju ji. parce que jigéen moom mooy ëmb. te jigéen bu dee jigéen lay koy tee am doom. lu mel ni kyste ovarienne. lu mel ni kyste. dana ko tere am doom. lu mel ni trompe yu bouché. lu mel ni fibrome wala myome. yooyu ñooy tee jigéen mën a am doom. te sax bu dee yenn yi mën na ëmb mais ëmb bi day am risque. ëmb bi day am risque day am risque mooy du placé fi mu war a placé wu. ëmb bi du placé fi mu war a placé wu. ba tey su fekkee ne jigéen. dafay gis règle boo xamante ne day dem ba dépassé terme. par exemple. dépassé na 5 jours dem ba gis règle 8 jours. loolu kyste dana koy def fibrome dana ko def myome dana ko def. yaa ngi dégg wax ji. dépassé 4 jours 5 jours. waaw wala nga gis loo xam ne bu nekkee jànk biiram dafay metti. bu indisposé day metti en général kooku bu séyee rek balaa moo am doom mën na jël temps day laaj faju door am doom. nga xam ne bu nee jànk. da daan gis règle muy metti ba jamono yi mu koy gis dootul mën a liggéey dootul mën a jàng dootul mën a sax togg. 2 jours yi daf koy feebar. jours yëpp da koy feebar loolu jigéen boobu heure bu sëyee. mën na yéex am doom. te dañuy naan biir bu metti boobu bu la dalee yow jànk bi yow ko amagul jëkkër boo amee jëkkër loolu dafay deñ. waaw am na ñoo xam ne dañu am jëkkër sax mu kon ne tant que amuñu du deñ tant que amuñu ba am doom. biir gu metti bi du deñ. am na jigéen ñoo xam tam dañuy ëmb dem hôpital ñu xool. mu nekk œuf clair ëmb bi du doon dara ngelaw ko sa lay doon. loolu ci ku góor ki la ku góor ki la sperme baaxul. boo defee jigéen bu ovulation bi du baax. nen boo xamante ne la ci biir du am dara. loolu nag bu dee sama mbokk sëriñ si. ñoo xam dañu ñi may yàlla dinaan rab la. waaw daf ci bëri ñi may yàlla. nga xamante ne moom lu ñëw ñu rab la.
xam naa rab yi moom amal nañ leen àq. waaw instant que moom lu dal ni sax ay raba la ko def. waaw lu dal ni dina ay rab la te rab leneen la rab benn phénomène la boo xam ne. dafa sore sax ak li ñuy wax li rab moom leneen la.